Yeah, fils. Sinon? Ça va. Comment tu vas? Namo nalada? Je vais bien. Malarao. Ouais, fils. Non, je fais que voyager. Ah bon? Je suis entre Boston, New York, Canada. Je me perds dans les avions. Mais fils, sans que je vois le taxi. Mais ça me fait le militaire. Je vois le taxi. Je sais pas si tu as le taxi. Ben rentre sur l'hôtel. Parce que tu mérites plus que ça. Je t'assure. Néna dafa am mana té yorul ñeegu nana mëna ñoo di bëgg jaay graw té yorlo nada néna yorna ndeke yorul super café parada doda muy calfem di posam lepp xoteeku lekulo de nanu lekulo nano sanale wu dayul né nga yor nga néna yorna sa xel bi ngay foyé mo lay sonal lu fi jar ngay wané jomba ñaaw randuma del digé lo mën ngir bo tédé nalaw kuy digé lo mënul so tédé do nalaw du ni nga bëgg dundé ki toj na koñ ba tango sé do do go ñaata yo nga jël alalam te fayu loko ñaata yo nga dik baye ak mère ñu aji yi makka te defo ci dara ñun gisunu dara ndega yow do dara do do fen tango sé do do go do da néna dafa am mana